الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هادي الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وخديمه تسليما. أيها المستمعون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit yi, mbokk yi ni seetaan, ginnaaw nuyoo bi noo ngi fas yéene ñëw ak yéen ci seen émission diine bi nga xam ne mooy daare sàq mi, ñëw di jàngale ngëm yàlla ci xam-xamu tawxiid muy al iman, waaye di jàngale islaam ci xam-xamu fiqh, waaye di jàngale ihsaan ci xam-xamu tasawuf. di wax rek ni kamil aqaidi wa kamil fiqhi maa tasawufi wa raqinu bihi. ñaan borom bi defal nu ci tawfiix, defal leen ko yéen ñi koy seetaan. ñu bëgg ko tàmbalee tey nag ci téere bu ndaw bu barkeel boobu, téere bu mag boobu di al Akhdari yi nga xam ni Cheikh Abdourahman al Akhdari yi moom moo ko taalif. donte nag brouillon la, ndax daf ko tàmbali àggul mu faatu, waaye brouillon bi yàlla barkeel na ko lool, ndax yi ngay tuddi téere yu mag yi boo ca demee di nga dellu siwaat ci moom ci ay masala yum la jàngaloon yoo xam ni ba ngay door tan ko jàngoon. waaye nag am na chara boo xam ni chara lañ ko mën a tudde muy al jawharu nafis nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom moo ko chara ci téere bu am solo bii, ndax jamono yooyu mu koy def booba am Laxdari yi yombul sëriñi daara yi, waxuma laa dong daara yi. mu jël ko dolli ci yeneen leeral yoo xam ni day yombalal ki nga xam ni moom mi ngi koy jàng mu gën a dégg Laxdari bu baax a baax a baax baax. kon incha allahu suñu jitaay bu njëkk ak bu ñaareel bi yépp, waaye bu jàllee jombul bu jaree sax ñuy bind Laxdari yu mu feeñ, ñu indi sharaab yi muy jawharu nafis, ñu def ko incha allah. waaye mbokk yi, comme tey dañuy soog a tàmbalee ci lan mooy fiqh, ndax téere fiqh bi ñu bëgg a tàmbalee moo tax. fiqh nag boroom xam-xam yi dañuy wax ni mooy xam-xam bi nga xam ni képp ku yàlla namm ci moom mu dégg diineem, yàlla daf ko koy yanki wala. te mooy xam-xam bi nga xam ni al fiqhu huwa ilmun wa laysa kullu ilmun fiqhun. mooy nekkul ni xam-xam yépp fiq la te fiq yépp xam-xam la. lan laa bëgg a wax mooy wa kullu faqihun aalimun wa laysa kullu aalimun faqih. gis nga, kon bépp faqih aalim la, waaye bépp aalim nekkul faqih. fiq nag moom mooy liy jàngale droit islamique, liy jàngale lan mooy sharia, lan mooy lislaam, muamalaat yi nga xam ni day dox ci diggante nit ki ak moroomu nitam, safara tey jëmm yi nga xam ni mënul ñàkk, danga koo war a xam, ndax boo ko xamul kenn du la ko baal, ak yeneen ak yeneen ak xeeti atte. kon fiq daal bu ñu la ko doon tënkal mooy ilmun, xam-xam boo xam ni dangay ballilu ci xawaayidi sariya yi nga xam ni alayhi salaatu wasalaam moom moo ko jàngale. salaam daana wax ni xam-xam ak leer la, waaye yàlla nga koy sotti ci xolub jaam bi nga xam ne xolam set na. su ko defee nag
léeg-léeg nag nit ñu ni kii fàq yi la fekk jàngul. maa ngi fàttaliku xisab Amir ibnu Sarib nekkoon benn buur la nag léegi boroom maanaam ñenn ci ñi mu jiite ñëw di ko laaj ci masala ndax dañoo dund loo xam ne mosuñu koo dund ci wàllu miraas dañuy miraas ba yàgg ñu gis koo xam ne dafa am cërub jigéen ak cërub góor léegi nag ginnaaw moom moo fi buur mooy àtte ñu ñëw fekk ko ab dëkkam ni ko danoo jaaxle mun leen lu xew ñu ne ko dafa am masala moo xam ni kii kat dafa am cërub góor ak cërub jigéen mooy ngunu ngana na mooy xunsaa muskil léegi nag mu ni leen bismillah mu dalal leen di leen ganale ba ngan gi nag yàgg lool mat weer la nekkan ci kër gi ci ay ginaar ak xar daanaka yépp jeex na ndekkite moom buur bi jaaxle moo tax mu téye leen fi mujj nag jaamam boobu nga xam ni mooy Suhayl moo ñëw ni ko waaw sang bi yow ñii nga téye fii di leen ganale ngan gi yàgg lool te danga mel ni yow ku xaw a am lu la naqari mun ko mën koy damaa jaaxle rek ndax wax dëgg yàlla ñii dañ fee indi masala moo xam ni mooy nit koo xam ne dafa am pëyum góor ak mu jigéen mun ko waaw léegi nag bu ñuy miraas duñ xam cërub góor la am wala cërub jigéen mu ni ko loolu kay yow mën naa lijjanti léegi ñoom nañ xool ba xam buy tuur ndox di sunguwaay ci cërub jigéen bi ci lay tuure ndox wala cërub góor gi mu ni ko yow day wax dëgg yàlla tontu nga laaj bi woo leen ni leen solution am na ñun ko ban solution mu nettali leen ko Cheikh Lamine day wax ni pourtant masala moomu nga xam ni ab jaamam bu jàngul moom moo ñëw indi ko moo ne ci wàllu droit islamique ba léegi ba atal ana téere yii nekk nii ci daara yi ak daara yépp téere miraas yi ci la ñuy sukkandiku kon kooku faqih la kon ndekete nit dina nekk faqih ti jàngul ndeke dina cëru ci fiqh ti jàngul xoolal kilifa gi amoon nit koo xam ni yéen da ngeen koy tudde dof ñëw ci daara ji bés bu ne xale yi di wax sëriñ daara bi ni ko dàqal dof bi dàq ko mun leen bàyyi leen ko fi yàllaa ko fi indi ñu bàyyi ko fi rek benn bis nag am benn waay bu ñëw bëgg a daaneel sëriñ bi ci wàllu xam-xam ni ko sëriñ bi yow ginnaaw luñ la laaj nga tontu daal di jël satala gi sotti ko ci fourne bi fekk mu yor ay xal fourne bi ni cas mu ni ko nag waaw cas jii taal bi def léegi ndox mee ko def wala sawara yu moo ko def tontu ma ci loolu sëriñ bi ni tekk xamul lu mu koy tontu ki xale yi noonu dof la ni nañ ko dàq moo ñëw doxe waa ji ginnaaw wog loxo mbum mi pes waa ji laaj sëriñ bi pes mu xumb ni ko waaw yow miy laaj sëriñ bi nag ma tontu ba xam léegi tëll jiñ dégg ndax sama loxo bii la wala sa lex bi la waa ji ni tekk jël ay dàllam jóg dem sëriñ bi geestu xale li leen waxam naa leen ni leen bàyyi leen jaa yàlla bi ndekete kon nit dina nekk fiq am ci cirte xañ la jàngul xam nga ñaar yooyu rek doy na sëkk kon ci wàllu gu mel noonu daari ji nag te di ngeen ko mën a am nag ci seen YouTube Saxum Touba l'officiel incha allah waaye mu mel ni ñetti xam-xam yi ma tudd nii muy wàllu al iman ak al islam ak ihsaan Cheikh Ahmadou Bamba nee na bi mu koy misaal dafa mel ni jëmu ju taxaw sol mbubu kooku lu mu tudd nit njaay ngi nii
nee na nag waaye jëmm jooju nee na ruux gi moo tolloog al iman nee na yaram wi moo tolloog lislaam waaye yére yi moo tolloog ihsaan mu mel ni ñett yi lu ci manqué kenn dutu ko kenn du ko jox tuuru nit laa bëgg a wax masalan boo amul yére dañuy wax lan kii dafa dese ruu bu ci nekkatul kooku du dund kon lislaam munta ñàkk nit ki xam lu lépp lu jëm ci wàllu tawxiid muy al iman waaye mu xam lu lépp lu jëm ci sariya muy njàngum lislaam muy fiq ihsaan di tasawuf nag nga xam ni lépp looy def yàlla kese mooy tax yàlla nga koy seela subhanahu wa taala waaw kon bu ñëwee nag ci téere boobu muy Al-Akhdari fas ko yéene leerale ci al-Jawharu Nafis ci xalq bu njëkk bi incha allah ak bi ci topp ba keroog muy jeex incha allah borom téere bi nag moom mi ngi tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamina waaye ki ko mool moo tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama léegi nag moom bi mu ñëwee tàmbalee ci alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala sayidina muhammadin xaatimi nabiina wa imaamil mursalina daal di nag dugg nag ci lim bëgg a wax pourtant fiq la bëgg a wax waaye dafa jiital lu am solo muy lan awalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi suma maarifatu ma yuslihu bihi farda aynihi ka ahkaami salaati wa tahaarati wa siyaami wa yajibu alayhi an yuxaafisa ala udulillahi wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi mbokk yi wax ju am solo gi ni nee na awalu ma yajibu li jëkk a war ci ki nga xam ni masoor na mukallaf la mukallaf nag boroom xam-xam yi dañ cee wuute ndax ku mel ni imam Saafi yi dafa wax ni moom bu nit ki amee fukki at ak juróom rek mukallaf na te xel ma dikk bu dee nag ci yeneen ngër yi rawatina ngërum Maalik ñu ni màndarga yi nga xam ni mooy feeñ ci góor walla jigéen bu feeñul bu amee fukk ak juróom-ñett bu dee góor majeur na lu mel ni kawaru sikkim ay faas ñi ko xamul mooy kawar yi tàmbalee ci kerug nopp bi ba ñëw ci sikkim bi kawaru naq poqutaan walla muy gént di gis baax bu dee góor muy gént di sëy yooyu bu dee jigéen muy saxeween yooyu mooy alaama yi nga xam ni boo ko nit ki amee masuur na léegi nag bu yooyu amee ci nit ki léegi lan moo war ci moom nee na mu wéral ngëmam naka la ñuy wéral ngëm xam nga bu nit ki di dugg ci lislaam dañ koy tuddloo baatu seede yi muy shahaadatayni yi seede ni yàlla rek yàlla ak ya ci aju yépp waaye sayyiduna Muhammad moom la yàlla yónni alayhi salaatu wasalaam léegi nag ginnaaw moom kullul yuuludu alal fitra mi ngi juddoo ci fitra ci ngëm yàlla ay jullit juru ko duñ ko tuddloo baati seede yi waaye nag moom war na corriger xool ba xam est-ce que lim jàpp ni mooy ngëm-ngëm la te bañ a bokk ci imaanul ajaïs donte nag moo gën a bari ci lu ndax ki jàngul njàngum diine ngir mu gëm na mu war a gëme yam ak ki jàng day jafe donte imaanul ajaïs ñu bari dañ koy jam waaye am nañu ni fekk li muy def mi ngi dëppoog ak xam-xam loola baax na kon loola yàlla na yaatu ndax déggin woowu moo gën a woyof ala kulli xaalin léegi nag kon ki mukallaf bu wéralee ngëmam ba xam ni lii mooy gëm yàlla summa maarifatu ma yuslihu bii farda aynihi du daal di xaar da ci daal di teg rek li nga xam ni kenn mënu ko koo yóbbaaleel du sëriñ du sa waajur du sa xarit du sa ki lay jàngal mooy faratay jëmm ju ne muy lan
muy attey julli. attey julli mooy xam nga ki nga xam ni day julli teg jébi ci suuf siggi fàttee wax subhaana rabbiyal aala mu defe ni julli gi manqué na mu sujjóotal ko xabla salaam soog a sëlmal mbokk yi kooku julleem yàqu na. lu tax dafa def xabla salaam te loolu jërul def xabla salaam. mbokk yi kon kii li ma xam ne solo de mooy fokk jullit bi war naa xam àttee julleem ndax am na jullit yoo xam ni est-ce que xàmmee nañu point bi nga war a sujjóot ak bi nga warta sujjóotal est-ce que xàmmee nañ ko yépp ay xaaj la. ndax point bi nga xam ne boo ko bàyyee sujjóotal ko julli gi yàqu na point bi nga xëy boo ko bàyyee sujjóotaloo ko julli gi yàqu na yooyu mbokk yi yu ma tax xam la. nee na nag kon day daal di dañoo sàkk ci moom mu xàmmee faratay julli xàmmee faratay laab. xam nga laab bokkut ak set rek dugg ci woon fexe ba set wicc loolu nasaafa la waaye ak tahaara moom ndox mi ci boppam mooy ndox moo xam ni maa un taxuura la ndox mu mën a laabal. waaw mbokk bu ko xamul nag kon dañ koy obligé jàngal ko mu xam attey laab aussi attey koor aussi wa siyaami. attey koor it man ngaa woor weer ba mu jeex te amoo ci dara ci pay sa boroom nga am ci daani sa boroom ndax lan xamoo attey ndax danga caa génn lu ca bokk danga caa dolli lu ci bokkul gis nga loolu nag bu amee kon nee na bu farloo ba xam atte yii nga xëy mooy attey jëmm ju ne dafa am ñaari farata dafa am fardul ayni ak fardul kifaaya. fardul kifaaya mooy farata joo xam ni day dëkk nga ci koñ bi am na ku gaañu ñenn ci waa koñ bi ñëw na rek sang nañ ko dem sang ko jullee ko yow demoo amoo bàkkaar ndax lan ñenn ci waa koñ bi kat bàyyiwuñu seen mbokk jullit ba mu yàqu waaye defal nañ ko li ñu war defal ab jullit. loolu mooy fardul kifaaya mooy farata boo xam ni ñenn bu ñu ko defee wàcc nañ ci des mais yi ma jëkk a wax nag mooy fardu ayni niñ la munta ñàkk a nelawaale kenn mun laa naanaale ndox kenn mun laa fajoowaale boo tawatee fardul ayni noonu la mel mbokk yi. kon day war nag ci nit ki bu xisee nekk mukallaf te wax nañ kan mooy mukallaf mu daal di nag fexe ba xàmmee yooyu ndax loolu mbokk yi noonu koy def ab laaj ngi noonu lu mu cay teg nag an yu xaafisa mu wattu nag taxaw ala xuduudillaahi ci limite yàlla yi alxudud mooy ay limite mooy fu yàlla ne nañu fay yem fa waaw wa yaqifa inda amrihi mu jóg taxaw nag ci jëfe ndigali yàlla yi. xam nga bu yàlla ne na nga julli tisbaar ñeenti rakka nga sawar def ko juróom dépassé nga limite waaw kon da ngay taxaw ci limite yi nga xam ni moom la borom bi santaane. loolu nag moom mooy ay dayal la ko olof di wax wa nax yi ak tere sunu borom yi maanaam yow li yàlla tere boo yëmul te lam tere lenn li nga tere ko sa bopp yaa ngi def li ñuy wax ifraat yaa ngi xaabaabal. li yàlla digle boo melee ne ku ko xeeb ba ko yokk dugg nga ci bidaa. kon wax naa ni mooy téere bu gàtt bi waaye téere bu gudd bu am solo. lu mu cay boole wa yatuuba ilallah subhanahu wa yatuuba mu daal di tuub nag ilallahi jëm ci sunu borom rek subhanahu noo ngi koy sàbbaat di soleel jëmmam ja lépp lu yelul ci moom. ndax lan xam nga nit ki daa war a gëm ni moom matul ci lu mu yëgul def na yàlla lu mu ko wër la def am na lu ko yàlla sant loo xam ne defu ko kon na tuub xabla an yasxata alayhi njëkk mu koy mere
yàlla musal ci meram. léegi nag kon tuub moomu la wax ni wasuróotu tawbati an nadamu nu bëgg nag bala noo ñëw ci sarti tuub yi nu ñëw nag ci sara bi moom it indi ci tuuti muy aljawhur nafis nga xam ne mooy téere bi nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom la sara tudde ko wurus wu gànjaru yi moom nag bi mu ñëwee dafa wax rek ni ubbi ko ci basmala salatu ala nabi teg ci hamdala ñaan yàlla defal ko téere bii nga xam ni moom lay bëgg a bindaat moom lay bëgg a sara saa borom may ko téere bi àgg bu daal di wax rek ni asbunallahu wa ni'mal wakil loolu la tëjee muqaddima bi xaalal faqiru ibnu habibi ahmadu rabbal wara hamdan yaduumu ahmadu musalliyan alal faqi il haadi muhammadin wa kullu sijjiti haadi هذا وإنني صرفت حمي لعقد نصر الأخضر القرمي لكي يكون تؤفة لكل من أراد حفظه من أبناء الزمن وهي معتزلا لكل إبر ذي أدب خبير نحو وعروض وأدب ولا ربي أسأل القبول والعون والتوفيق والوثولة وأن يكون راحة السقار ومن له احتاج من الكبار سميته بالجوهر النفيس في عقد نصر الأخضر الرئيسي soog a ñëw ci nag awalu ma awjabahu rahmaanu moom dafa wax ni Muhammad ibn Habiballah alfaqirun ila llahi mi ngi wax li muy wax nag nee na mi ngi sant Ahmadu muy Sayyiduna Muhammad di julli ci moom mi nga xam ni mooy faqih bu mag bi mooy aji gindee ji waaye ñeel képp koo xam ni boroom ak farlu la mi ngi yëgle nag ni moom day tey yitteem jépp mi ngi jëm ci Laxdari yu téere bi mu bind muy Abdourahman Laxdari da koo wesar wayu ko man ma bëgg koo way ndax moom kat ab sang la ndax su ma ko wayee mu doon ak may ñeel képp koo xam ni bëgg na koo jëfe bëgg na koo jàng bëgg na koo mokkal bëgg na ko wattu ci doomi jullit yi te jamono jooja nag xam ngeen ni mbokk yi nit ki liñ jël way ko mooy gën a neex a mokkal as ci liñ xëy dañu ko weesar waaye jamono yooyu nag xam nga mbokk yi da ngay jël nang bi bayit ba mokk nga soog ko ñëw jàng ci sëriñ bi léegi nag donga yi bu ñuy jàng si ñoom dañuy ñëw boo tëralee baati olof yi firil leen baati arab yi ci olof ba noppi léeg-léeg buñ ci topp sax dañuy yàq baati ndax lan kon jànguñu woon yax bi ci arab ba mën koo tari soog a ñëw kon loolu maa ngi koy dolli mbokk yi nga xam ñu ngi toll ci jàng téere bii ak mag ñi jàng yeneen téere yi da ngay jàng ba mokkal li nga bëgg a jàng luutu am problème mu tudd làmmiñu arab bi waaye sa muskila mooy boo ñëwee sëriñ bi lay jàngal baati olof yi kese moo lay dese waaye fekk na tudd nga li nga war a tudd lépp ci wàllu baatu arab gis nga sëñ bi li mu wax nee na ngir libéré ngir yombalal waa jamono ndax booba ku bëgg téere xam-xam da ngay nekk ca Kajoor ñu ni kenn ko am ci Saalum nooy def demal nga naweti ak moom di ko bayle mu awal la téere bi soo wàccee bind bu subaati nga jël bind ba téere bi jeex yaa ngi koy jàppale ci liggéey bi liggéey noor la wala nawet noonu la ñuy amee téere ndax booba mool amul mbindum loxo moo am léegi nag sëriñ bi moom jël téere bi tasaare ko def ci téere bu mag dolli ci loo xam ni mën na koo bañ a tudd sax ni
chara la tudd ko beneen tur waaye ci li ñuy wax ci boroom xam-xam bu maandoo bu jëlee waxi beneen boroom xam-xam lay wax ni lii maa ngi ko jëlee ci diw loolu ci wàllu xam-xam ci xam-xam adduna sax lañ ci naw nit ki ala kulli haal waaye nee na li may bëgg a def nii kat maa ngi ci dongante di ci jéggulu bépp fóore boo xam ni dafa am xam-xamu adab dafa am xam-xamu naxwu muy grammaire am xam-xamu arut muy poésie te ami teggin bu yaroo am yii maa ngi lay jéggulu ci li may bëgg a def ndax lan booba mi ngi wane ne mi ngi xeeb boppam ci at yim toll fekk fi ñu ko jiitu ci wàllu maydaan bi moom mu bëgg a bind nag téere bu rëy nii kon mi ngi ciy jéggulu boroom xam-xam yi ala kulli haal macha allah xool gi tawaddo waaye kat yàlla rek laay ñaan mu nangul ma liggéey bii defal ma ci ndimbal ak tawfiq ak liggéey bi na àgg xam nga téere bi muy bind boroom da koo bind ba ci digg bi mu faatu àggul moom nee na sama bas na àgg moom Cheikh Ahmadou Bamba te téere bi nee na mi ngi ñaan saa boroom def ko mu nekk nooflaa yu ndaw yi ñu toll ci jàng ko ndax lan da ko indi mu nekk arabiya boo xam ne dafa yomb a dégg lool diisul ak nee na mag mu ko aajowoo mooy mag moo xam ni jombul jàngagul téere bi te nekk mag bëgg a jàng ba léegi téere bi da koy arrangé nee na mi ngi tuddee nag téere bi wurus wu gànjaru al jawhar mooy wurus an nafis mooy wu seer ci jéem a way wesaruk imam Laxdari radiallahu anhuma mu soog a ñëw nag moom ci awalu ma awjabahu rahmanu xat an ala al mukallafi al iman sumata maarifatu ma yusli ubbi faraid al ayni jamian fantabi ka ukmi sawmi wa taharati salat fardan wa naflan wa ka ajjil wa zakat summa alayhi an yuxaafisa ala xududi rabbil arshi jalla wa ala wa inda amrihi wa nahyihi yaqif wa an yatuuba kulla xiinin muctarif li rabbihi subhanahu min qabli an yakuna saaqitan alayhi fi daman wa min shuruti a nadamatun ala ma fatahu min almaasi musjala mbokk yi nee na li yàlla jëkk a waral ci ki masuur waxal naa kan mooy mukallaf ci mukallaf mu mën a doon nee na ngëm yàlla mbokk yi nañu seet suñ ngëm yàlla ba xam noonu la wala déet xanaa xamu ne day jaalu sax léeg-léeg mag mi moo xam ab jéeg la wala mag la ab jànq la mu laaj doomam ji jàng wala jëkkëram wala xaritam déglul ma tari fatiha ba xam mën naa ko déglul ma taaya ba xam mën naa ko déglul ma liqaam ba xam mën naa ko rek ngeen baal ñu léeg-léeg ma tooñ jigéen ñi ma ni am na ci jigéen ñi ñoo xam ne doonte am na ci góor ñi nag bu ñu noonu léegi jigéen ñi kat léegi nañu bàyyi yalu bi nañuy biral comme góor ñi timis ak gee ak julli suba bu leen neexee gis naa jigéen ñoo xam ne dañuy tànn ba léegi nañ leen bàyyi ñuy wax ndànk rek ndax wóoluwuñu li ñuy wax ba xam baax na am déet te laajuñu ko loolu nag lu dangereux la mbokk yi góor yi nañuy xool seen jabar yi ba xam ndax mën nañ fatiha julli gu amul fatiha baaxul daa bokk ci say farata ci li téere bi jàngale mooy boo xisee mukallaf sa fardul ayni mën a jàng fatiha te doo ko yàq da caa bokk mën a jàpp te doo ko yàq da caa bokk mën a julli te bu yàqoo nga mën koo defar da caa bokk xam atay koor ak mboolem yi nga xam ni daa bokk ci fardul ayni mbokk yi kon nee na ginnaaw bu nekkee mukallaf nag ngëm yàlla gi lu mu cay teg nee na nag jéem a xami nu muy jaamoo yàlla te loolu moom mooy li mu waxan ci téere ba la ni xam fardul ayni yépp lu mu ca teg nee na mboolem attey julli yeeg woor ak laab ak julli nee na moo xam farata la wala naafila ak aj ak asaka nee na bokk na ci faratay jëmm ju ne
ndax loolu kenn mënu ko yóbbaaleel kenn ala kulli xaal rek nee na wattu gi mu war a wattu sun borom fi mu yamloo nit ñi jaami yàlla yi ndax yàlla moo gën a xam nit, xam na nit lim àttan teg nag ko, borom bi tegul nit lu mu mënul, kon loo ci bàyyi ci li la sunu borom teg te nga mën ko yàlla xam na ko, ah yow loo ci yokke taxaw nag ci ay ndigalam. dañoo wax ni taxaw ci ay ndigalam mooy doo yokk doo wàññi te doo ko tardeel doo ko avanceel. waaw bu ñu ne daal tisbaar waxtu sàngam la ba waxtu sàngam fu mu jotee loo jàppoon di nga ko bàyyi dem defi ko ñëwaat. weeru koor bu feeñee feeñ gu wér loo jàpp di nga ko bàyyi woor ba mu jeex. aj Màkka su la wërsëg dabee ak wér mu jot di nga ko defi ñëwaat. waaye est-ce que loolu noo koy def? mbaa du nu topp aada léeg-léeg war a aji yu rus naa aji ndax saa baay ajiwul nga yóbbu sa baay toog yóbbu sa yaay toog yow la war. sa baay waru ko woon, kañ la ko war mooy bi nga demee ñëw jox ko paas ñu xool ko mu wér ci la ko soog a war, mais yow wàccu la de te ngeen ànd yéen ñaar wala nga dem ba ñëw. waaye aada nag moo tax nag dañuy rus a jëkk a dem sunu baay màkk mbokk yi loolu aada la de. yooyu yëpp nag boo xamee farlu ay ni moom xam ni du aw xas ci sa waajur nga jëkk ko aji. moom aj waru ko. nit mën naa dund ba faatu te du aji màkka, du natt asaka, te doon ab jullit, du julli ni mu war a jullee doon ab jullit. parce que ki mënut a taxaw julli kooku day toog rek, ki mënut a toog julli kooku day tëdd julli ala kulli haal. waaye nag bu la yàlla joxee nag yi nga xam ni yow da nga koo war a def, yàlla xaju la da nga koy defee te ala la koy def muy lu mel ni zakkaat, keroog ba mu ñëwee say loxo keroog la war. nee na nag su ko defee mu daal di tuub nag xam ni moom saa su ne daa war a tuubal borom bi subhanahu wa taala. ndax gis nga yàlla bàkkaar boo def mën na la koo jéggal saa nga tuub ko ba mu des bokkaale, waaye du tee na ngay tuub. amaa bokkaale yàlla de ko jéggal waaye foog nga tuub ko, ndax merum suñu borom ñàkk a tuub day mel ni yow da ngaa wóolu sa bopp. kon bokk na ci boo nekkee mu kàllaf ba agsi ci étape bii nee na tuub nga ci war a teg. waaw sarti tuub nag moom mi ngi ko jàngale daal di wax ni kon sarti tuub mooy da ngay rëcc looy rëccu. man de su ma yëgoon du ma def nangam, caay nangam nu ma ko defee. loo cay teg fas naa yéene lii du ma ko defaat sama giirug dund, lii moom bàyyi naa ko. loolu mooy rëccu. bu fekkee ni nag fekk na ngay mooy yàlla danga koy daal di bàyyi. lu ca bakkan ba jëm lum la jàppandi ndax am na mooy yàlla yi lay fekk si, mooy la waxee day fekk si nit ki. waaye du tere nag yow mi jël décision ngir tuub nga war a xam ni rek da nga war a tuub ngir borom bi subhanahu wa taala bañ laa mere, ndax ñàkk tuub day tax borom bi mere la. mu mel ni xam naa ci wàllu tuub su ñaareelu jotaay ci la ñuy tàmbalee ak yéen ci Laxdariyu ñëwaat daal di koy gën a leeral ci téere bi nga xëy mooy Al Jawharu Nafis. di gërëm mbokk yi doon seetaan ci première numéro bi muy seen daaray sàq mi ci seen site Saxum Touba. nu ànd ci ak suñ technicien bii El Hadj Diop ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu mbokk yëpp di ñaan borom bi defal na tawfeex ba li sëñ bi wax ci njëlbéen gi nuyut nu am ko ci daara ji nga xam ni Serigne Moustapha jox nañ ko nu fas ko yéenee def
ci ñetti xeeti njàngin yooyu yëpp kon nu yem fii rek wàcc suñu kàddu ba ci ñaareel bi incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istighali bi furudin wa sunan sakartuhu li'annu qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani